هذا النور شفاء الصدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن. ويختنوا به نينو bi nga xamé né yonté Allah Isa alayhi salatu wassalam daf daan dékkal ñu dé amna jëm ju ko mëss né ñi ngay dékkal dé bañu déwé dafa yagul tay mo won la bamél buma xam bo xamné doomu yonté Allah nohin la won niñ mako tékkalé nga dékkal ko bam ko dékkalé bamu dundé bamu jogé waja bamuy déxalé la won wayé bu déké bimu jallo mum dafa béjaaw mu né ko way la béjaaw lo mu né ko dama bima déggé sa woté bi dama tiit ndax la fi né sa taxaw mu ne ko yow de xana yagg wo fi mu ne ko man de nang bi jinniat amna ko fi mu ne ko na demel mu ne ko sedel na bama fi tedde batay ji de waxtanu de dañu bul ci man waxtanu de wo raglu malaika yow nyaawayu jëfi doom adama ci jëfi nga xamne jëfi may la wala jëfi rafatul la moy gëna nyaaw melaw malaika wo ñett mbugal yow nga xamne moy gatlu doom adama ci waxtu rocc ru te duggul ci bammel bayna di xalaat fu nit ki tollu te fi ci aduna kat la nit ki di top tolliko musal ci yoyu le ndax jëf yu rafet ya bu ko waji de gis moy dakk aljana day yakam ci sax roogi baña genn ndax mu baña tagok jëf yoyu muy jakar lol ndax rafetay bi ñu rafet ak xet xet yu neex yi mu xet ñu xeyñ ak banex bi ak sedday bi muy sedd te maram wo dañ ngir xet gi nga xamni rek xeyñ nako ci xétu jëfam yu rafété yu mu jëfoon xamné digënté bobu yenn secret nga fi yo xamné kurum suñu borom xamuko jaam bi ci jaar sax du ko mëna misalati suñu borom bari na ay secret yu neub yo xamné def nako ci biir jaam ñi té fuñu tollu ñu ngi rombanté ñoom yi ci dess nek ci seen biir ndax xolu doom adama téré ngi ci bo xamné limu jëf lepp bind nañ ko ci waye hijab manam kira yi ko yir taxna du ko mëna jang bu kérogé bañ na fa kashafna anka ghita'ak fa basaluka al-yawma hadidun bu kérogé bis bobé lay jallo téré bi ndax kira yi nga xamné moko yir ba du gis secret yoyu moy attache yi ko takalé ak souf yi ko takalé ak aduna ndax aduna madala manam matière matériel nak ak esprit dañu féwo manam liñuy wax antagoniste lañu ndax ro ci bopam ak jëm ñaar ñu féwo lañu fekk na waxtu def ko dul mat waye digënté li nga xamni mo leen diggalé moy ar-ruh al-hayawani ni wax jismun latifun yahya bihi al-hayawanu modi soufal vital vapeur bu wess bobu nga xamné ci finesam man na am rapport ak deug deug ru nga xamné moy esprit té wayef wayef bobu mu wayef itam téwul amna touti ci matériel ba taxna man nako jokalé jëm mi nga xamné matière la nga xamné taxna ru ak jëm mëna digalé ci wasitam manam ci moyenu roo nga xamné moy roo dund nga xamné lepp lu dund am nako waye roo ma nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bok malakoot moy royaume spirituel de dieu manam nguur roo ak sun borom nguur gi nga xamné lo mëna lamb daj ko wala nga mën ko xol gis ko bokkul ak lolu nga xamné moy secret yi nguur yi nga xamné ma nga fa sun borom roo ca lolé la jëgë ñing ko bind ci niñu bindé malaaka nga xamne bok na ci melom xam te du faté man te du télé téwando fu yaatu fu bari bok na ci ay melom yo xamne ñako xam sañu ñuko wax ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam suñu borom mayuko won mu waxtane ru biko ko yahudi dé laaj ru momu nak dafa xamone boromam bëgg boromam nam ci boromam bako suñu borom bindé te tabalé bu ko ci yaram moy yawma alastu bi rabbikum bam leen dajalé ñom ru yépp ne leen ndax duma seen borom ñom ñepp gannaaw ru dafa xam borom ñom ñepp ne ko akay bala yaay suñu borom ci gannaaw bi muhammad sallallahu alayhi wasallam ñeekewu yu jaam ñepp wuyu top ci bu gannaaw ñi yefar yi wuyu te sañu ñiko bañ ñi kopp ko xamne bo fi ñewé da nga gëm wuyu ci sax ciobare ak banex ba mu ne ñi dey way fen lañu ci liñu wax ne balé ñi dey way deggal lañu waye dana leen natto indi leen ci aduna fabru duggal ko ci yaram mu melni ku ñu tabal ci kasso bo xamne amul buntu amul planter bu jant fenké do gis lèr gi du mëna axti bu soyé do ko xam ru mel nonu nak diku tumuranké ci bir yaram li dundal yaram di banéxu yaram moy nakaram moy tawatam nga xamné ru kon bu mu duggé ci bir yaram dafa tawat kon dama yépp ci kaw suuf di ay malade aduna di hôpital yonent yi ñew
di médecin yi nga xamni ñu wara faj jamm yi dal li indi cérémonial yi nga xamne mom la jamm yi wara jëfëndiko muy seeni ordonnance faj leen bu ñu wër ro lan modi ñërem moy mu delu wat ci melo melawon ci ciossane bu ko défé bu sellé ba nga xamne amul benn tâche amul benn gakk mu mëna delu ci boromam mëna banéxu ci léri boromam moy aljana mëna dugg aljana bi féké né jamm bi nak moy na moy yu bari ci aduna waxtu moye muy benn gakk roog gi mëna dem ba lendeum kërwus waxtu wo xamene nak nit ki mu ngi dimbali ruham au détriment de son corps manam dal mu ngi dimbali roogi ci li nga xamne day not day nakaral jëm ji moy nit ki na neewal lekam ba jëmam wayef deratam wayef xolam mëna xalaat xolam leer muy wor di farale wet di xol lu ko yalla xol lo rek tur yalla sax ci gëmiñam ro day gëna dund ni garab buñuy soxat di gëna am katan di gëna reey bu ko défé day gëna jégé melawon bu mu daan ñëw ci aduna ro yi rek bu ñëwé ci aduna biñu duggé ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo dess ci seen wërga woon amna ci itam yenen ro yo xamné tawat nañu waye tawat ja déméwul nonu ñoo ñoy awliya wi ak akabirul ulama yi ñi ci dess nga xamné ñom la seen ru gëna tawat ñoo gëna aajawo xex xex bu metti jangoro yoyu ngir mëna wër tax nit ki waxtu wo xamé né roham delu na ci wër ga woon modi ak muccëm bu fekké né mu ngi ci aduna té demagul sun borom dana ko muril ki ray nga xam moy les attaches terrestres niki tay jëf yi nga xamné dana ko jëfëndiko yépp ci aduna nga xam daf koy xëccat jëme ci aduna yi moy baat yi muy dégg yi bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy digalel nebet yi muy am nofla yi muy noppalu nelaw yi lek gi nan gi banexu bu muy banexu nga xamne yoy yep day gëna dundal yaram bi te yaram bi day gëna tejj kasso roh gi nga xamne lu tasawuf sen principe moy ñaari an umsur yoy manam ñaari jaamur yoy te moy yaram ak roh bu ñu dundale roh gi dana delu wat ba nga xamne dana jégué nam melone ba mu ñew aduna lolu motax awliya wi dañu tollu ci jamono bo xamne bu ñu ñété di tuddu yalla go xamne gi taxo nañ ko genn seen xel ci aduna deggatu ñu dara lu leen mëna delo ci xëc ci aduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu jannok ruhi yonenti jannok malaika yi jannok aljana ak safara ak arasa kursu yu mëna di jang lahul mahfuz la nga xamne mom la ci sun borom def lolu moy istidad bi nga xamne jamm bi dana ko xaro ci foot ruham balay ëlëk ndax li leer mo di ne sirat dana ko jéggi ta sirat du dara lu dul jëfi jamm ni ku su jëf jubon jaar ci yoon dang ko jéggi gu jappandi gu neex gu yomb gu gaaw ko xamne su jëf deug na sirat lu deug lay doon ci yow waxtu wo daano fekk na yaangi ci safar rek ngay daano kon bu ñe sirat moy jëfi jamm ni jëf bari na fu muy wallo doom adama waxon na fiñu rocé roogé nga xamne legi gisatul dara ci aduna amatul atab aduna betam yaangi bokkiku jannok malaika mi ak fimu nek ci barzakh te jeuf yi diko jekante su dekke ba wara jeegi sirat ñu wara pesse ay jeufam ku ñuy wax nu mardawi neena abdullah ibn mas'ud neena yaronte bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam neena sun borom dana dajale jam ñim bindon ñep ñu ñeek ba ci ñu mujj ci benn bis bo xamne dañ leen taxawal ci bërepp ñom ñep ñu taxaw jonn seen nagi bet yi bokiku jallok asaman rek ñuy xaar atem sun borom boba dana wacc aras jëm kursiyu ci bir ay nur yu yaatu yi lendam and ak juroom ñaar fukki jooni malaika ci ga aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul mom neenañu Abdullah ibn Umar neena ci ay geej sun borom di wax halin zuron illa an yatiyahum Allah fi zulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa illa turji'u al-umur nagurul yalla dikal len ci bir ay xini mir andak malaika yi bu keroge ñu atté jamni mune manam waxtu sun borom di wacc digantem ak ndindi fi jurom ñaar ci jooni ki ray mo koy mo ci dox amna ki ray leer ak ki ray lendem ak ki ray ndox ne ndox momu dana sap go xamne xoli nit ñi day xoliko di wad
ndax tisay ak xumbay gek rek lu ge ak metit bi gis bobu nga xamne dom adama bu seené mbokam daw ndax ne xeyna bok giñ bokko nek ci aduna amel nako haq yo xamne bu ko gisé dana ko fay ci mom te kéro ku nek la nga amone ci lu bax xeb nako la nga amone ci lu bon naw nga ko bam jaaxal la do bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñi fa bakkar ken di la jox bo alquran neena bo seené sa mbokk daw bo seené sa nday daw bo seené sa baye daw bo seené sa soxna daw bo seené sa dom daw neena kenn ku nek am nga lu la doy gis bobu le da ngay gis ñu ñu mel nañu mandi ndax taram mbugal ga rek te mandi wuñu de ne kérok gis bobu lay yefar banan ay nga la man ay akane xon ma jaaroon yoonu yonentibi akane xon diiw ma bañun ko def xarit di and ak mu bëm yobale ma ci bon bon yi neena kérok la toñkat bi di mat baaramam diiw ciix ndax neccu rat te bo fekk na mu ñew la tax yonentibi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de waye wallahi buñu dewe dañu yew kérok bis bis sun borom sampé balance yi di atté seen jëf yi kérok señ touba neena way qa'ul qisas bayna jamma wa bayna qarna ali adlin samma bu kérogé bayna bi amone bejeun mbëk bi amul won bejeun sun borom dana atté seen digënté dana qiyas dana qisas la nga xamné loolu la ko defoon bejeun yakay ané won mu wéki ko saxal ki amul won bejeun mbëk ki amone bejeun ni nam ko mbëké won ba nopi ñu sok leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw ndax amuñu bakkar ngir manuk sun borom rek neena kaw bis bobu day dañu hisab doom adama ci lu demene qitmir wala naqir wala fatil ñoñ ngi demene ki bo xolle tandarma der wu wex wu wex wu nek digeunte ñam bi ak xox bi ku ko fabal nit te balu lako nga jël ko jëlal ko ci lu dul seddu xolam bu kérogé dañ ko qiyas nga delo ko ben ñu fab ci sa tuyaba lu tollok lolu jox ko wala ñu fab amulo ben desé ben tuyaba ñu fab ci bakaram lu tollok lolu tek lako naqir moy sal bi bu deugar bi ci bopum fatil moy bo toje sal bobu la ci bir te wex te xalé diko bayyi bam sax ba noy ñi diko toj diko lek dama dama nga xamne bu deewon ci jihar sun borom dekkal ko mu delo di jihar ngir ngeureumal yalla ak noni yalla yi ba de ñu del ko dekkal ba mu ñett yoon bu yamal khiyamé fek amena bor buñ ko balu du dug aljana mukk ak lolu mu def lepp te fayul bor bobu le mu nekkon aduna mom keur gu romb rek la nan nan ko def keur gu romb mom dong ñu taxa mucc neena sa alal ji amulo ci luddul li nga lek mu reef li nga sol mu rap ak li nga dekk ak li nga dawal ci sa bammel lepp lu ci dul lolu ñak nga ko keneen akoy mom kon nak dajaleel keneen dara jaru ko neena perte fofu la mëna yam mu nak gis nga kon titi bis penc ba ni mu tisé ak ni mu reey nang koy delos ci sa xel di ci xalaat bu yagg moy ndax ki gëna mucc ci nit ñi ci tiit yoyu la moy ki koy gëna xalaat te di ci gëna def xelam neena yalla du boole mukk ñaari tiit ci jam tiitum aduna ak mu alakhira kep ko xamne sa xol dalul ndax ragal yalla di xalaat ëlëk yowal xiyam sun borom dana la def nga bok ci ñi gëna ñaka tiit ñi gëna sedd xol ñi gëna dal xel yalla dina la ci boole mune nak ragal gi lay mussel du gan ragal ludul ragal gi nga ragal yalla bam dox sa digg ak moy ragal gi nga ragal yalla bam xeer la ci top ko jam ni nak mu wute lañu kérok bis ba limuy tis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena la amri lahi ahwanu ala almu'mini min ada'i salatin maktuba ginna ci dundam ne titi bis penc ba jeegi sirat taxaway bu yag ba bala señi pc jëf yi ak loolu lepp jam bi nga xamne ak ngëmum ag na ca sun borom dana ko wayfal ci mom ba nga xamne julli ñaari raka wala ñett wala ñent ko gëna bis ci mom yalla ñu ci sun borom boole da sun borom sakna jam ñoo xamne seen leeru ngëm dana tax buñu jëgi sirat safara wiñ tim dañu yakamti mu jall nan ko yow aji gëm ji gaawal ndax yaangi ma salaire sa leeru xar kanam ngeeng fay sama safara wi muni bok na ci yi meuna dimbali nit ci aduna ji ñu nek delo sa xel di xalam di xalat tollu way yoyu ak jaar yi nga xamne yep faaw nga jaar ci di xalat de xalat jeexu aduna ak ñu ñak solo te baye sa xol mu lap ci aduna ngir bari ay mebet ak bari bëgg fo tollu muy sa nepp
ngay ci rek nebeut yi dul jeex mune selal say jëf lanté selal itam say jëf lanté ak doom adamay bokk na ci li lay mussel ëlëk fuglu yalla moy di tewlu magam gi fo tollu jëpp jëf joy jëf nga tewlu ca ne bu téwé dina tim na ngay jëfé ka nga gëna ragal téré la ko ni ngay watandiko jëf jojoy ak jëf ju bax ji ngay def ka nga gëna yaakar gën ko gëm gën ko fulal digël la ko nang koy defé waxtu ne ngay tewlu sun borom ni muy jakarlo yow sa dara umpu ko ci lepp loy jëf ak lepp loy wax ngay rouss fep fum la téré ngay jéggi sa jéggo yi di ca jëm fep fum bañ nga nefa ngay rouss ñu dila fa fekk malaika yi dila fa fekk fep fum bëgg nga nefa ngay fexé bam dila fa fekk maraxaba gogou bu yagge moy indi mushahada moy waral sun borom ñori kira yi nga xamne mo dox sa digg kumpa ba lu bari lu umpu jami sun borom dila ko wan ngay jallo ak mom kon nga wattu ñigal moy remettre wala ndame bayyi dal nangam ji na bayyi tay ba ëlëk wala na bayyi ba nopplu ba benen yoon jep jefi top ju mu don fum la fekk fi ci saxel demé rek digal dal ca ndax señ touba neena wa anna akthara siyahim ghada fi nar min tasawufin tawallada ñu gëna bari ay joy gëna metti joy gëna yaggi joy ëlëk ca safa moy ñi nga xamne dañoo saganon di lem rek di lem ta duñu tak kon na nga gawantu jëm ci jëf way kat bi neena fa ma qada ahadun minha lubanatahu walan taha arabun illa ila arabi aduna kan bi ci jéxal say soxla mukk soxla su jéx rek seneen jog taxaw señ touba neena fa inna lid-dunya humuman tamna'u min al-huda wa hiya la tanqati'u aduna amna ñu tay yu bari yo xamne day dox digënt nit ak jup da neena ité yoy kat du jéx mukk tawal mawtu yati baghtatan wa rubbama yakunu dha shawaghil muhtarima de day betti bu ñew de ta bari na bu mu nekk tek nit fekk mu ngi amone ay soxla yo xamne mo doxone digënté ma ñup mo doxone digënté ma def limu wara def kon nit ki bëgg mucc war nay delu ci lool ci xelam warna di tok ci jota yi nga xamne dañuy fataliku yalla di fataliku ëlëk ndax loolu day daggi xol day xëc ci xol diko sétal bari na bu nit togé ci jota bo xamne waxtu mu fay jop sun borom dana farab bakkar bu mu amone lepp xolam lendeemi ca newaan yépp dana leer la ca takkon yépp dana sét lamu tayé lan lepp ci jëm ci yalla dana dañ ak ciawarté ak ko bëggel ak ko nam yalla wutu ko fa rafetna ñu yër téré waraté ak di déglu way waraté yi nga xamni li ñuy wax dëgg la ci ñoom ndax ak war bu joggé ci xol lay dugg waye bu féké né ci lamu ñu nit ki rek ci ay tinam la génné ci nop rek lay yëm kon di sét bëre bi yummi manam bëre bi nga xamne nit dina ci jëme jëlé fataliku yalla fataliku ëlëk fataliku itam sabab yi nga xamne moy waral téxé fa la koy jëlé bu defé lolu ci lay jëlé téxé gi nga xamne ak téxé di dootu amati mukk gannaawum jublu gi mu jublu ci yalla won lepp leneen gannaaw ci lolu la koy mëna jëlé señ touba neena law kunta tuqinu ma yati amamaka min hawlin wa min sakaratin kulli iqadi kun lama ishtaghalta bi dunyan la baqa alaha bi jamika al mal min qasin wa min darik nan su fekkonte ne li ñew ci sa kanam wonu nga ko gep ak wonu ci ay tit ak ci sukurati de boku won won gep ak wonu kon do soxla wo aduna ji nga xamne du dess nit da nga fi joge te aduna ci bopum day jeex te du yag ngay dajale alal rek jele ko fa gëna sori ak fa gëna jege neena la taqtarid bi hutamin anta tatrukuhu lil warithinaka ikhwanin wa aghdanik bul war muk ci alal ji nga xamne dang koy baye ak say dono rek innal ladhi yumsiku al amwala muhtakiran lam yantazir ghayra takhsirin wa hirmani kep ko xamne day dajale alal diko bané xof di ca bëgg diko fatali ko rek diko xol di wut namu yoko neena du xaarul dara ludul yalla xagn ko rek ci ben mu ray ko wala mbugal du musiba dug ci yalla xagn ko kam ghafilin wal manaya fawqa jumjumini law ya'lamu al ghaiba huznan taha min lan barina aji sagan jo xamne mu ngi nor ci saganam rek fek de ngi ko tim ci kangum bopam bu fekkon ne xamna la xew kon dana am tit dana ko ray warna jam muy sam ciri ko yalla denk yep ndax cir bu ci nek
dafa jakarlo bunt ci safara jakarlo bunt ci aljana ndax ku moy safar rek aljana nga jëm waxtu xamene cieur bi bunt bam jakarlo ci safara moy nga ci cieur bobu ci bunt bam jakarlo ci safara ngay duggé lolou señ Touba wax nako sahbatu ahli alkhair andak ño xamne ñu dëgal leen di tan waxon naane xol dafa paré pour ñu ko mel rek mu melé ni melni pat bobu ñu moñ bamu noy wextal amul wenenu melo amul ben forme di nek rek birab bi mu nek la fa ne lam ko wal neewna birab bi nit ki ak ñu fi nekkal li fi sax ci soof ak seen digalé ak xew xew yi xew ak li jokale digënté soof ak asaman xew xew yi jige asaman di wacc ci soof nonu birab bi mel nga xamne yoy yi ko melal birab bobu nak mom rek moy jëfëndiko ci xol waxtu wax xamene aji yare aji yete aji waré aji jubéré taxawu fa nonu muñé bobu mel rek nonu la xol ba di mel taxna kon nit ki gannaaw mom muñé lu am solo la ci mom te moy melal xol bi doom armé seen bop ño wara fexé ba créer milieu bo xamné moy milieu mucc moy milieu texé moy milieu ñub buñ ko nekkalé ñom ñep ñoy texé bu fekké nak defuñ ko té xol buñ ko nénalé rek sétane dal di dugg ndax ñaari buntu rek la am buntu bi moy buntu leeru yalla buntu bi moy buntu sétane waxtu wo xamné leeru yalla duggul ba fess ko rek ndax xol mu ngi melne kaas bi faw nga def ci ndox wala jawu air bi dugg ci waxtu ci ndox niku rek jawu koy fess ndax du tok mukk te dara ñewu ci naka non xol du tok te dara ñewu ci faw bëgg yalla nek ci wala bëgg aduna waxon nañ ni bëgg aduna ak bëgg yalla ñu melne ndox ak safara ñi nga xamné ndox ak safara duñu mëna bok ci ben ndap te dara duxul seen digënté bëgg yalla ba ma sekk ak bëgg aduna ba ma sekk duñu non lañu mel duñu mëna bok mukk ci lan ndap yalla ak aduna ñu ngi melne penku ak sawu lo gëna dox jëm penku gëna sori sawu lo gëna dox jëm sawu gëna sori penku itam gëna non lañu mel nit ki te mu mel mok xol bi rew mu nekk yi fi xew ak yi fi am yépp nit ki moko ney melal nit ki moko ney melal mok lim fi fekk nit ki war na défar kon bërepp bi wala bu fekké né mu ko défar ndax kenn la tay ci def ñepp défaruñ ko muy tan ñi nga xamné and ak ñom ñokoy jëriñ te duñ ko lor muy tan ñoo ñu faratalé ci mom ndax suñ borom wax na ci alquran الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها ولكن هم جانوا وسعوا مسيرا غاني نيو خامني ملائكة يي دانيو فات سيني رو نيو لان نيت نيو خامني دانيو تخيدي نдах تخيدي بين تخيدي نيو لين اوب دولي اوب لين كاتن اوب لين من نيو لين بس با جارال لين سي يون ودول يوم نيوب نين لين نك يين لي نامو لين دالي ني نون كات دانو نيكون نين نيو كاتن نيو دولي نيو بالي ني سي لي نو نيك ني لين خنا سوفس يالا سي دا فا يات وول وون نين غاداي مني غاني نيو كات seenu dekk moy safara rek kon kep ko xamne fi la nek munulo walbati beurep bi ba jaarale ko ci yoonu jup war nga tanal sa bop beurep bo xamne beurep bu ndub la nga dem fa bu ko defé nga mucc ñaa aduna day kakator la rek mo kakator ñoyam melo yu dul jeex la am bis bu nek ak melo du sax mukk ci wenn melo bu la deglo tay ben bis nakaral la ëlëk ñett yoon waxtu wo xamene sel na sen sa dana nekh nangami sa waxtu wala relo ben yon dana la joylo fukki yon kon aduna du xarit du mbok ndax amul xarit amul dom lay te nit banex bu meuna am ci aduna lum bari bari lum taxa taxa ci aduna lum am am la ko neex lum bari la bari la bari la lu ko nit ñi jaamu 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 bu momon lepp lu mu dajal lepp lu betam tegu moko mom itam tawati ndé bu né yoxos ci mom balay sukurati ñu faté na bëpp banex bu mu matona jaar lepp faté na ko melni na mësul wona am kon lepp lu mu son ci jëm ci yalla daf ci bëgg rek waxtu ak sef tolo fofu waye lepp lu mu jëmon wala lepp lu mu defon ci luddul yalla waxtu tolo fofu recc ga gëna wex nikani wexé néna kon ci gëna ñaw ci nit ñi gëna tedd ci nit ñi gën di nobal ci nit ñi moy ki daw ngir mussal diinem ndax nit kat bu nekkon fi te xamne alalam ji lu mom dañ koy nangu dana daw ngir bëgg mussal alalam diine nak mo gëna for alal ndax alal fi rek la yam kon nak lepp lu nit di dawale daw daw diko rawale diine ci gëna yel neena waxtu yo xamne gis nga borom xam xam mu jëm lu torop ci aduna nang ko tuumal ci sa diine lu mu la wax نانتي ام سيكي ساك هذا النور شفاء الصدور فاض وعطر
خطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن.